asalaamaaleykum yéen waa mbooloo mi maa leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di leen wax ni yéen ñi nga xam ne yéen a fi représenté Sada ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam ñun nag xañ na fii am na ci ñoo xam ne yàgguñu ci mbirum politique mais man moom yàgg naa ci kumba mi xam ne mën na ma seede parce que 2006 laa fi dugg 2006 ba nëga ni élection yi fi mas a jaar nekk naa mandataire PDS yu fi mas a jaar nekk naa mandataire PDS bay di moor moo ma daan dugal Matam dama daan dem fépp bureau biñ gën a ragal pour que leen fa mandataire 2006 ba nag maa fa mandataire muy bureau Farba Ngom élection yi fi mas a jaar maa ko mandataire mais ñu nit dañoo yàgg ci topp ci ñoo xam ne dañuy womal rek bu seen soxla matee pare nañ ci yow boo leen gisaatee lu mel nii rek moo ñëwaat saa yoo leen gisaatee lu mel nii moo ñëwaat te loolu dañ cee toxi fii gën a amatu fi fii ñëpp ku ci nekk mago sama ko bopp nga parce que ñii ku ci nekk borom kër nga am nga loo xam ne yaa ngi koy def ci sa morom yëgut kon gone amatu fi parce que gone du génn di dem di futti ko ji di liggéey ñun nag liñ bëgg mooy ku ci nekk am na soxla yi du nekkul lu ñuy jël di jox nit muy faj waaye dañoo am programme te programme bi dañoo bëgg kuñ ciy jàppale parce que ASC moo fi nekk nekkul ne dañuy ñëw yëkkati xaalis jox kenn nit ASC bi lañ bëgg ku leen jàppale dimbale leen ASC bi nag daañu defar kayit yëpp teg ko ci seen loxo wax leen lii suñ programme ASC toog di leen duglu am ngeen programme ñu am programme seen programme mooy ngeen nekk maire loolu ngeen bëgg ñun am nañ programme lay suñ programme ñu nit daal leen jàppale ci li ngeen bëgg pour ngeen nekk maire mais ñu nit ngeen bañ a def na ñi fi jiitu chaque jour may nañ diw nangam. sëñ Macky ñu ngi lay nuyu di la ziare di nuyu suñ jigéen bële Kumba Diop moom mën naa ni ñook moom benn lañ mooy ñun ñooy moom ndax ñooy bokk si lu ñuy xëy bokk si lu ñuy gont kon mën naa ñun ñëpp benn lañ ñii nag moom mën naa ni ñun ñëpp benn lañ. parce que li ñu waroon wax lépp Cheikh Fall wax na ko ak maam Cheikh daanaka lu ñu ci waxaat dañuy mottaliwaat rek comme li maam Cheikh wax ak li Cheikh Fall wax daanaka dara yor si yokkaat li am solo daal mooy. comme maanaam liñ naan xaw ma ku la nekkal ci ker bi nga nekkal ko ci naaj bi comme ñun daal ku ñu taxawu jàppale lañ bëgg ndax ay ndaw lañ di liggéey nekk ci dëkk bi kon képp koo xamante ne tey mën nga ñoo taxawu ànd ak ñun ci ngor rek mën naa ni daanaka ñun ñu ngi sa ginnaaw lii sax daanaka li ñu koy def bariwul mooy lan jël micro di wax ci mbooloo moom mu newuñ ko mais nag lépp lu ñu xis ba jël ci engagement rek ñu ngi ci li ñu xamul daal mooy wax lii tey bu subaa ñu wax lee ñun moom mu newuñ loolu moom vraiment. kon comme ni ko gars yi waxee rek daanaka ni mooy lépp man nag mënu ma wax nii quoi maa ngi jégul ci kàddu yu baax a baax a baax. alhamdulilah te dégg nañu kàddu yi man dégg nañ kàddu yi wax ngeen fi waxu ASC man mën naa ne bi ñuy sos ASC Calcio maa ngi woon fii te xam naa seeni amour ci football ci culture aussi mais la plupart du temps comme ni ngeen ko waxee nii léegi rek. événement ba événement la gars yi di soxla nit ñi ñun dañoo bëgg loolu yëpp mu dakk fi parce que man damay diriger ay mouvement Foot Tampi maa ngi soloon t-shirt bi léegi si ñoom laa bokk mooy ñu créer mouvement Foot Tampi bëgg avant ndaw si duñu trahir dem gisante ak ñoom Farba ñu may ko xaalis mu taxaw di ne Fouta wéri même léegi dañ koo wékki ñu defaat Foot Tampi authentique ba léegi mu ngi daw Baye Niass waroon nga ko fekk fii mu ngi boy naaj moom tam mu ngi foofu si liggéey waaw dama leen bëgg ne rek li jëm ci financement yi man mi sama jëpp man mën naa si taxaw incha allah parce que instant bii nii génne nañ ay financement 16 villages à Niamey yëpp exemple Thioday dañ fi choisir 10 femmes pour ñu mën leen financer pour ñu mën a liggéey pourquoi pas yéen parce que ñu ci communauté bi ngeen bokk seeni ASC bi man dinaa def tout avec le maire incha allah seen part de financement génn te même démb su ngeen xoolee maa ngi jógee fi 15 heures Diourbel laa demoon dama fa amoon rencontre ak ay bailleurs de fonds lépp lu xamante ni dafa jëm ci financement te incha allah rabbi nañ ñëw ba fii te suñu ñëwee nañ woo équipe bi ngeen ñëw ñun lépp lu ñuy tegal liggéey pour askan wi la suñu neexoon ñu dem bu yàgg parce que bi may commencé di kaas Farba 100 millions la ma proposé Galle Dakar 4-4 liggéey bu 1 million 800 ma ne ko bi ngay ñëw sama gàlle di commencé ñun dañ laa jox mbooloo jox la diine jox la éducation jox la ay partenaires
nga foy ak lépp tey ak xaalis boobu noonu nga bëgg ma si jënd man duma marchandise lu ñu tax a jóg dafa kii quoi dafa wër te incha allahu rabbi on est tous des jeunes ñun ñooy bokk combat bi et moi je vais le porter incha allah.